بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي من علينا صيام الشهر شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد رسول الله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة وعلى آله وصحبه وسلم تسليما sang yu baax yu tedd yi ñuy faral di seetaan ci seen chaîne Le Message TV nuyu nañu leen ziyaar nañu leen di leen baalu àq ci weeru koor wu màgg wu tedd yu ñu nekk baal leen ci àq di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal di sant borom bi subhaanahu wa taala moom mi ñu baaxee ñu fekke waat kooru ren gi di ñaan lépp luñ ko ci jaamu yal na yàlla nangu ko tabarkalla koor gi nekk koor goo nga xam ni kooruk faru bàkkaar lay doon ci ñun di nuyu nag soppee Le Message TV yépp moo xam ñi koy seetaan ci biir réew mi wala ñi koy faral di seetaan ci biti réew ku ci nekk foo nekk nuyu nañu la ziyaar nañu la ni ñu ko daan faral di defee nag ci waxtu bu nekk tabarkal la ñuy am ak yéen fii ci seen chaîne Le Message TV ay waxtaan yoo nga xam ni nit mën na ci jànge nit mën na ci jariñoo tey ñu andi woon benn thème tuddee ko as-sawmu ibadatun wa ilaaj maanaam koor ni mu nekkee jaamu yàlla noonu tamit la nekkee médecin boo nga xam ni dafay faj ndax ñun dañu jàpp ni suñu nee woor mooy yàlla daf ñu bëgg a punir xiif loonu mar loonu te fekk na ndekete moom borom bi subhaanahu wa taala lépp lu mu def xam na lu tax mu def ko xam na tamit kañ la ko war a def xam na tamit lu tax mu digal ko jaamam yi moo tax borom bi subhaanahu wa taala wax ni wa an tasuumu xayrun lakum yàlla dafa wax ni ki fekke weeru koor te mën a woor su xamoon njariñ li nekk ci koor kon mu woor moo gën mu bañ woor mais mbokk yi loolu tamit yaxtaaju ila dirasatin jadidatin bu yàlla waxee ni ñu woor moo gën bañ a woor loolu ça veut dire que daf ñuy jàngal ni kon ci biir koor gi ni mu nekke jaamu yàlla noonu la nekke tamit fajkat moom koor moom sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam tam wax ni suumu tasixu nee na koo nga xam ni wér daf la jafe nee na del woor ndax ku woor rekk yëg ni sa jàngoro faj na waaye tey ñu bëgg a jël li ñuy tudde aspect jaamu yàlla bi te mooy koor naka la nekke jaamu yàlla
sang yu baax yi bu ñu fàtte ni moom bu koor dafa am taarix te mooy kañ la suñu borom bi subhanahu wa ta'ala faratal koor ci jaamam yi te koor yàlla ngi ko faratal ci jaamu yàlla yi fi sanati thalithati min al-hijra te mooy sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam diiru li mu nekk Makka di woote boobu dafa nekkoon ci état formation di former ñi nga xam ni ñooy julit ñi moo tax yonent bi li muy woote biir Makka yépp koor wàccul mais bi mu demee tabarkalla madinatul munawwara nga xam ne def na théorie bi ci Makka Madina dafa ñëw nekk benn phase boo nga xam ni pratiquer la te réalisation la ci 3e année ci gàddaayam ci la yàlla soog a commencé faratal ci ñun li ñuy tudde koor loolu moom moo tax suñu nee woor dafa ñëw nekk jaamu yàlla mën nañ ko dégg ndax inna allaha azza wa jalla xalaqa al insan waaye li gaayatin nabila yàlla dafa bind nit waaye bind gi mu bind nit itam am na lu tax mu bind ko ndax yàlla bind gi mu bind nit du hasard wa ma xalaqtu al jinna wal insa illa li ya'budun yàlla nee na ma bind nit waaye li tax ma bind ko mooy ci lay xame samag yàlla te mooy nit di dëkkee jaamu ndax tamit jaam la kon yàlla bind nit pour mu jaamu ko loolu moom moo tax shari'atul islamiyya tam dafa am lu ko andi te li ko andi mooy lan mooy mu fexe ba nite ndax soo nitewul doo xam kenn mooy sa boroom loolu moom moo tax koor lu tax du nekk jaamu yàlla ndax dafa am lu ñuy tuddee arkaan al islam al xams te mooy jaamu yàlla dafa am juróom yoo nga xam ni moo ko fondement te benn bu ci ñëwul sa jaamu yàlla du mat te moom koor googu nag dafa bokk ci juróom yi fondement islam te mooy li ñuy tuddee ash-shahadatayni te mooy ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah bala ñu laa garanteel nangoo garanti ci biir islam il faut que nga nangu ni yàlla kenn la il faut que nga nangu ni sang bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam missionnaire la te yàlla ko yónni moo tax su fekkee ni nangu woo loolu duñu la mën a tamponeel nangul la signature bi nga xam ni mooy la ñuy tamponeel képp kuy jullit ñu mën a enregistrer sa ngëm moo tax Sayid Cheikh Ahmad Tijani waxoon ni wa fi shahadati imdaa'un li jullaha moo tax ñaari baati seede yooyu mooy signature bi nga xam ni ku ko nanguwul wax te nanguwoo ko dëggal ci sa xol sa gëm yàlla duñu ko enregistré ci géewu islam bu ñaareel bi mooy li ñuy tuddee as-salaat te mooy julli moom tamit yàlla wutal ko ay waxtu wutal ko ay principe hazi bi bukratiha
hazi bi harratiha hazi bi humratiha hazi bi wustaha hazi bi zulmatiha iz yaskunu lanaha akrim bi zulmatiha akrim bi sukunaha. moo tax julli yàlla andil ñu ko mu nekk juróom. hazi bi bukuratiha julli suba dugg ndax ku xëy di nga ndekki. hazi bi harratiha julli tusbaar dugg ndax ku xëy di nga añ. hazi bi humratiha julli takusaan dugg. hazi bi wustaha julli timis dugg. hazi bi zulmatiha julli timis gee dugg. mais mu am solo lu tax mu ni hazi bi zulmatiha ndax julli timis wala julli gee lëndamaay boobu mu àndal yàlla daf la fi defal formation pour miinal la tabarkalla lëndamaayu bàmmeel. ñetteel bi ci yi nga xam ni moo fondement alshariat al muhammadiya mooy li ñuy tudde koor. moo tax tamit moomu woor moomu dafa ñëw nekk zikran li ayaamil xubuuri lahu. xam nga soo wooree doo lekk doo naan doo bànneexu mu nekk formation ci biir bàmmeel ndax képp ku dugg bàmmeel tabarkalla jàpp koor dootoo lekkati dootoo naanati dootoo sañatee bànneexu. bu ñeenteel bi nekk li ñuy tuddee joxe azaka. moom azaka tamit nekk ñëw tathiran lil maal wa tathiran lil nafsi wa tathiran lil qulub ndax xuz min amwalihim sadaqa. koor ñëw nekk joxe azaka ñëw nekk di laabal suñu bakken laabal suñu alal waaye tamit laabal suñu ruux. bu juróomeel bi ci fondement alshariata al muhammadiya nekk li ñuy tuddee tabarkalla ajmaka. moo tax wal hajju suurata yawmi ddiini inna lahu fi hajjihi ayatun jallat bi maanaha. yàlla jàngal la tamit ci aj gi taxawaayu yawmal xiyaam ndax comme ci biir aj gi kenn xàmmeewul ku am ak baadoola kenn xàmmeewul kuy buur ak kuy jaam ñéppay bokk lu ñu sol ñéppay bokk lu ñuy def. yàlla won leen tamit ni misaal la ci ni ëllëgi yawmal qiyaam ñépp bu ñu taxawee ci sama kanam présenté wu jaam la ñuy doon. kon wax naa la ni la koor googu dafa ñëw nekk benn ponk ci ponki islaam yi. ñu ni lu tax mu nekk nag moom koor jaamu yàlla ñu ni wa bissawmi nataallamu l ixlaas. ci koor gi ci la ñuy jànge tabarkalla sellal. moo tax yàlla tudde boppam suratul ixlaas nga xam ni moom rekk la moom suñu borom bi subhanahu wa taala. ndax sayduna muhammad nee na moomu woor yàlla rekk a mën a signé moom rekk a mën a wax ni nit ki woor na ndax ku dul yàlla xamu ko. moo tax yàlla wax ni moom koor gi maa koy fayal sama bopp ndax man rekk maa nekk ak jaam bi di ko contrôler mën a garanté xam ki woor ak ki wóorul. bi ci des wa bil ixlaasi nataallamu al muraqaba.
li ñuy tudde tabarkalla contrôler sa bakken ci koor rekk ci lañ ko mën a defee ndax xam nga doomu aadama dafa bari lu ko mën a gàllankoor ba du àgg ci yàlla te bakken ci la bokk te bakken xiif rekk la ragal moo tax soo wooree yàlla daf lay dimbali nga mën a contrôler li ñuy tudde sa bakken bi des tamit mooy koor googu lu tax du nekk jaamu yàlla ndax wa bis sawmi nataallamu al musaada ala al fuqara koor mooy ñëw jàngal ñu naka la ñuy dimbalante naka la ñuy gestoo ñi nga xam ni seen loxo jotul seen gannaaw moo tax ci biir weeru koor wi ci ngay yëge ni tabarkalla ñi daan yelwaan ñuy yëg ni seen poos duun na ñuy yëg ni ndimbal am na ñuy yëg ni gestu nañu leen loolu tamit koor dafa ñëw pour nekk jaamu yàlla moom koor tamit dafa ñëw nekk jaamu yàlla ndax moo ñuy jàngal li ñuy tudde raddul basar ku woor rekk commencé yar sa bët ndax bu ñu fàtte ni al aynu tazni te mooy bët dafay njaaloo nu bët di njaaloo mooy xool lu mu warul xool bu ñu fàtte ni al yadu tazni loxo dafay njaaloo nu loxo yi njaaloo mooy jël lu mu moomul bu ñu fàtte ni al rijlu tazni te mooy tànk dafay njaaloo nu tànk di njaaloo te mooy dem fu mu warul dem bu ñuy fàtte ni as-sam'u yazni te mooy déglu dafay njaaloo te mooy nopp naka la nopp di njaaloo mooy déglu lu mu warul déglu bu ñu fàtte ni yooyu yépp nag suñu dee njaaloo kenn na koy dëggal te mooy sa kanam benn mu amal ko walla mu weddi ko su koor ñëwee nag yaral la yooyu yépp ba benn du ci tala def lu mu warul woon def mbokk yi moom koor tabarkalla dafa ñëw pour nekk jaamu yàlla ndax ci biir koor gi ci ngay génnee li ñuy tudde sadaqatul fitre te mooy ndeysaan moom sarax boobu nga xam ni sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ni képp ku woor te génne woo ko su boobaa sa koor du mën yéeg waaye soo wooree tabarkalla commencé génne li ñuy tuddee sunna boobu nga xam ni sayyiduna muhammad moo ñu ko digal mbokk yi bu ñu fàtte ni moom koor googu tam dafa ñëw dimbali ñu ci li ñuy tudde arrafas génne ñu ci alfusuux génne ñu ci aljidaal te mooy koor gi daf lay yaral sa bakken ba su fekkee ni da nga caay-caayoon koor gi raxas ko ci sa xol su fekkee ni da nga bakkene woon koor gi dimbali la ci loolu su fekkee ni fokat nga woon koor gi yar la tamit tabarkalla ba dootoo talatee fo moom koor gi tam dafa ñëw jàppale ñu ci li ñuy tudde sadaqatu sirr te mooy mën a am yàlla ci joxe fexe ba ngistal du ci am te bu ñu fàtte ni sadaqatu sirr te mooy dimbali nit te yàlla rekk tax tabarkalla loolu dafay faj li ñuy tudde merum borom bi subhanahu wa taala yàlla bokk na ci liy wàcce meram ci jaam mooy su yëgee ni jaam baa ngi koy jaamu te di ko nëbbu mbokk yi tamit koor dafa ñëw nekk li ñuy tuddee benn jaamu bu ñuy xirtal
ci tilaawatal qur'an rawatina weer woo nga xam ni mooy weeru alqur'an ñu di ci jàng alqur'an ndax shahru ramadan alladi unzila fihi alqur'an kon tabarkalla soo wooree di jaamu yàlla soo wooree di jàng alqur'an soo wooree di yar sa bakken yooyu yépp koor gi dafa ñëw pour defal la formation boobu kon li ñu leen andiloon ci as-sawmu ibada ñu bàyyi ko xel yal nañu yàlla defal dégg ak topp ba nangul nu suñu koor incha allah ci thème bii di ñëw nag ñu ñëwaat ak yéen ci koor naka la nekkee fajkat ci doomu aadama seen mbokk Oustaz Mouhammad Moustapha Kane salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu